jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Khombole TV Khombole officiel comme niñ koy amalee at mu jot ci bisu gàmmu suñu borom def ren jii nag di fukkeelu at ak ñeent ñu fi teg suñu tànk fii ci kër sëñ Mbacke Madina di fi fekk ki nga xamante ni mooy xalifa bi fi nekk di sëñ Ibrahima Mbacke borom xombal ak ñaamar wante jëmm ju tedd ji ñu jàkkaarlool di suñu baay di suñu nijaay di suñu xarit suñu soppe Serigne Mor Ndiaye Bourding ñu nuy ko bàyyi ko mu nuyoo ak mbokku internet sama nijaay asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah soxna Fatou. ñoo ngi lay nuyu di la ndokkeel at mu jot nii lañ koy defee yàlla na yàgg ñu dellu si waat rek ci taarixu kër gi ak gàmm. waaw ginnaaw bu ñu la nuyoo te gërëm la te sant la ci taxawaay yi ni ñu ko daan waxee rek kër gi moom taarix bi jafewut a xam xëy na ndaw yi xam nañu ko waaye mag ñi nga xam ne yàgg nañu fi tuuti xaw nañu koo xam taarix bi mooy kër gi kër Serigne Mouhamadul Moustapha la. Serigne Mouhamadul Moustapha da ko taalibe yi sañcalan fii ci Xombal yàlla dogal na sax ñëw na ci sañc bi waaye genn guddi la fi fanaan jàll Ndakaaru jotu fii dil si digal na leen ni sax at mu jotati mu ñëw def gàmm bi loolu a waral gàmm bi yàlla dogalee na mu dem Ndakaaru jógu mu yëbbi góornóor soxla ko mu jaaree Ndar jaasiwaati fii yàlla dogal ba at na jógu si mu dem ajjana ay mu bàyyi ko doomam ju baax yi Sëriñ Mbacke Madina nga xam ne ñëpp xam nañ ko mu wéyal loola ci ndigalal Sëriñ Mouhamadou Moustapha nga xam ne daanaka melan na ni sax mu xaw a dëkk si Xombal daana fi def ñëw ba def lu mat weer wala ñaari weer dañu bari ñeen na ko bi yàlla dogalee nag muy dem ba màggi jege si nag mu bàyyi na doomam ju baax ji di Cheikh Ibrahima Mbacke ñaamar nga xam ne bi ma ko fi yebal si dafa wax waa Bawol ne leen man kat bu def dama mënula doon ñaari jëmm waaye kon ñaari jëmm laay doon waaye nag kii ma fi yebal si sama jëmm kon nag na ngeen xam ne jël naa sama jëmm séddale ko andil leen ko na ngeen ko jàpp bu baax sëriñ bi bi mu ñëwee di ko ne yomba jàpp di ko neex a jàpp ndax moom li nga xam ne ci la nekk mooy siraatal mustaqim rek ci loolu la woowu yoon la tegee ba tey Xombal gépp ñi nga xam ne ay taalibi Cheikh la ñoo ñëpp sax dañoo ko waññu ko topp def ko sëriñ ndax sëriñ moom weesuut ku ragal yàlla di jaamu yàlla rek di dimbali bindee fi te moom ci woowu yoon rek la fi boobu taxawaay la taxaw li ciy des nag moo di bi mu fi ñëwee nag it yàlla da koo defal ndimbal fii ci Xombal mu fekk fi ay nit ñu baax ñoo xam ne ñoo masana ànd ak Sëriñ Mbacke Madina mel ni Baye Cheikh Touré Ngom Orloge waa Ousmane Sène Ndiané sëñ Bari Silla sëñ Mor Ndiaye Bourding ak sëñ Abdou Ndiongue sama waajur ñooñu ànd ak moom jàpp ko taxawu ko loo xam ne dañ ko daan defal Sëriñ Mbacke Madina ñu di ko defal ba dem fi ba ñoom ñëpp ñu bàyyi ñu bàyyi ko moom ñoom waaye boobaak léegi it ba mu tegoon tànkam rek ci biir daf la ko teg bés bi nag moom ni ma la ko daa waxe rek moom ci tafsimo bi sunnati rek la koy màggal ndax loolu la yonent bi santaane ko du fi am puukare du fa am cérémonie du fi am léegi nag xëy na ñuy jàng kaamil bi ñaŋ ca kaamil bi guddi gi ni ma la ko daan waxe jàngkat yi gën a siiw ci dëkk bi fii la ñuy fanaan ak kuréelkat yeeg ñëpp la ñuy fanaan waaye daal bis bi moom ni ko leen bi santaane rek nañ koy màggale fii ci kër sëñ Ibrahima Mbacke ci Xombal ñu dellu si waat tuuti rek xam naa ci wàllu mbokk ak ni mu fonke woon ku mel ni sëñ Abdou Kumba Suuna di kenn ci moom nga dellu si waat rek ci diggante boobu li sabab moom ñu jël ko dénkaane ko fa nga xamante ni mooy ca daara ja ba tax moom itam ñu fay fekk ak njabootam. waaw njabootu sëñ Abdou Kumba Suuna nag daa yàgg ak Sëriñ Mbacke Madina ndax doomi ndey la ci moom maanaam Aminata Lo ak xariloo ñoo bokk sëñ Abdou Kumba Suuna sëñ bi di doomi ndeyam yàlla dogal nag itam ñu juboo daanaka bi mu jàngee ba xam li mu war a xam rek la tàbbi ci loxoy sëñ Mbacke Madina sababam nag fii ci daara ji bi Sëriñ Mbacke Madina sancee kër gi ci daara ji nga xam ne dafay gor def fii tool daa fi woote ay àllarba
di ànd ak sëñ Abdou nag di tukki ci biir loolu nag mu dem bés bi nga xam ne ni ngi rëdd jàkk ji nga xam ne sëñ Fallou Ndiaye koy def jumaa léegi ñu di koy jullee par ajjuma sëriñ bi rëdd jàkk ji ci tànk boppam jiite leen fa daal di ba mu ko defee mag ñi ne ko léegi day da noo war a na booleeg nag koo xam ne day taxaw jàkk ji diñu jiite waxtu yu juróom sëñ Mbàkke Madina daal di geesu sëñ Abdou ne ko Abdou kat toolu man nga ko sëñ Abdou daal di ko ne waaye man kat fii jamono toll damaa mën a gën a toog sëñ Mbàkke Madina ne ko bu dee loolu rek de kat Abdou di nga toog toogaayam boobee nag di nga toog di sëñ Mbàkke Madina jooju rek moo tax sëñ Abdou daal di toog ci daara ji ba faw sëñ Abdou moom fu mu mas a fanaan daara jeeg ko gënal ndax ndigalal sëñ Mbàkke Madina loolu moom it di nit ku baax koo xam ne sëñ Mbàkke Madina da koo doyloo woon wóolu ko ñeme ko daf dal ma daan wax ne ma man sëñ Mbàkke Madina daf maa ñeme waxtu ma demaa Madina nooy bokk añ ak reer ba bu ma fay jóge sëñ Abdou nit ku baax la woon bi mu fi jógee njaboot gi mu fi bàyyi fa tabaarakàlla ñoom ñëpp dañoo ànd ci ginnaaw sëñ Ibra ñaamar mii nga xam ne mag la ci ñoom sëñ Abdou moom sababa su nekk ci daara ji rek loolu la ndax sëñ Mbàkke Madina da ko noonu nekkal ma fi waaw bu ko defee man ma dem féete ji fee Tuubaa nekkal googa nag it xam naa ne sëñ Mbàkke Madina récciwu ko waaye sëñ Abdou it récciwu ko ndax lu ne am na ko fii ci daara ji lu ne fekk na ko waaw kon nag moom itam ñu di ko ñaanal yal na yàlla seral ay yaxam nit ku baax la woon nit ku yaatu la woon ku xamoon sëñ Mbàkke Madina ku xamoon it njabootu sëriñ Tuubaa gi la ku leen joxoon wàccuwaay aw nit ku baax la koo xam ne kii njabootam Asis Mbàkke mi sëriñ Cheikh ay xalifa bi waaye moom di ko tuugut waaye sëñ Asis mi nga xam ne moo fi ne ndax ñoom ñëpp njabootam li ci ëpp dañoo tukki waaye sëñ Asis Mbàkke mii fi nekk moom itam tubaarkàlla sama jarbaan lañu di ko ñaanal yal na yàlla yokk fanam ndax ku baax la ku yaatal la ku nungoo toppe la ku tabe la li woon sëñ Abdou lépp a ngi ci moom tubaarkàlla yal na ko yàlla may fa nu gudd ak wér ba lu dem sëñ Tuubaa mu am ko ci kon sëñ Abdou moom loolu di sababam ak àndama sëñ bi mbokk la woon xarit la woon juboo la woon sëñ Mbàkke Madina wóolu ko looloo waral nag nekk bi fii bépp sëñ bi Mbàkke Madina da daan wax adam man la lu sëñ Mbàkke Madina am la yow ma xëy am man bëgguma ko waaw loolu di nit ku baax loolu moom mooy seenu ànd ñu gis ni aussi fi nga xam ne mooy ci Xombol bi sëñ bi daal di door li nga xam mooy gàmmu yu ndawaan yi ñu fi daan gis su mel ni njabootu ñi sant Saar ñëpp dañ koo teg ci suuf waaw ngir ak taali bi waaw kay waaw sëñ Mbàkke Madina bi mu fi ñëwee a fekkoon Serigne Cheikh Sarr di gàmm ñuy gàmm fii ci jumaay Xombol gii ale fall di fi woote gàmm seew xay gii sëñ Cheikh kañ bi boo demee njéen sirax njabootu sëñ Maayasin si la dañu daan gàmm ci la ji di gàmm waaye bi fi sëñ Mbàkke Madina ñëwee nag ñoom ñëpp yàlla baaxee leen ñu nangu ne sëñ Touba du gàmm fii fi Xombol nuy làngadoo moom ci sëñ Mbàkke Madina sëñ Touba rek kon sunu gàmm yooyu yëpp nañ ko bàyyi bu bésu gàmm benn ñëw fekk di ko ànd ak moom ci gàmm bii looloo fay gàmm yooyu dara fayu ko lu may ak taalibe rek ndax nañu ko mënee woon tey lañu ko ndax kenn ku ne bàyyi na njaboot boo xam ne nii mën naa gàmm waaye nag taalibe gi nga taxaat ñu bàyyi ko topp sëñ Mbàkke Madina njaboot gi fi des fii nekk ci la dinañu woote fii nay jàng waaye desub gàmmu gi fii ne duñ ko woote te bu leen neexoon fii mu ne gën ëpp leen doole ñu di ko woote waaye taalibe googee ak la ñu joxoon sëñ Mbàkke Madina rek te nit ku baax du maye nangu looloo fay gàmm yooyu ñu gis ni fi nga xam ne mooy Xombol ku wax bis yu mel nii di nga fi wax kilifa yi nga xam ñoo ngànk dëkk bi moo xam bu dee ay politiciens la wala maire bu dëkk bi ndax dinañ leen faral di fekk si ci bis yi waaw moom loolu nga wax noonu la demee ndax dëkk bi mbooleem ku fi nekk ci côté boo mën a féete bu dee imaam yi bu dee maanaa nit yi diine yi bu dee ustaas yi ñoom ñëpp dañuy ànd ak sëñ Ibra ci guddi gi ku mel ni sëñ Amdi Kan mi ngi fi jànkati Xombol yi noonu léegi laa lay wax ne le Moussa le maire ak Abdoulaye Tine biig fi la ñu daje yàlla xam ne toog nañ fi jotaay boo xam ne yu bariwul ndax dañoo ñëw ci sëñ bi waxtaan mu rafet sëñ bi jox ma kàddu ma sant leen ndax sëñ bi moom ñu wax sëñ bi na nga nu ñaanal suñu booloo gi daal yàgg ba saytaane du dox suñu diggante ñu fi jógee dañ ci bàyyi sëñ Cheikh waxtaan fa waxtaan yu am solo yoo xam ne ni tubaarkàlla notable dëkk bi koñ bu ne Xombol fii mu ne koñ bu ne daayira bu fa nekk bu bis bi ñëwee daayira ba moo xam murit la moo xam tijaan la
daayira yooyu yëpp dañuy ànd ñëw di siyaar Sëñ Mbàkke Madina bari na ci ñoo xam ne biig la ñu ñëw ab enveloppe la ñu yor jox ma ne nu participer ci gàmmu bi ci koñ bu ne nag ci Xombal fii ba Aaneen waa Njaayeen buy ñoo yore jàng ba daanaka màggal gi xale yooyu gis nga baas bii fi mu nekk sëñ bi xamut lu ko fi indi man mii xawma lu ko fi indi ñoo jël seen engagement wu bopp ci seen xalaat ak seen xam-xam ba taxawal fi baas bii te baas bi xam nga matériel bii képp ku ko tiim xam ne million indiwu ko waaye ñoom ñooñu rek ñoo jël seen engagement pour taxawal baas bi ñooy ñu jar sant lañu moom Xombal fu ci waay nekk rek jàpp na ci bés bi ñëpp waa crédit mutuel démb ñëw nañ fi indi nañ fi saakoy ceeb soble diw lépp ak am na xaalis waaw waa crédit mutuel moom association bu ne daal ci Xombal dinañu boole seenu ñàkk ñëw siyaar si sëñ bi loolu nag sëñ bi moom li ma la ne dafay nit ku neex a àndal ndax moom du la teg dara te li nga koy indil lu mu néew moom dala koy nawal ba tey boole ci yërëm la ci waaw moom du teg kenn dara ndax bu ko neexan fi ne gàmm gi day wax ne bu leen bind kenn ab leetar ndax ko bind leetar da nga koy sanal te fii ne bu ko neexan tey kilifa yi fi ne yëpp mu di leen jox ay leetar te comme ci def leetar jox leetar di ngay ñëw di nga participer waaye yooyu yëpp day wax guddi gi bu waaye toll da ko war a màggal nit nag dinaa dafa war a màggal guddi gi nga wàññi ko di ko joxab leetar loola yow ay intérêt àdduna jaru ko waaw moom loolu lay wax toujours ginnaaw li nga xam ne moo jëm ci wàllu kendal gi ñu xëyee ci wàcce ay kaamil njàngum alxuraan xasida guddi gi nan lay demee jàngkat yi daan ñëw ñooy ñëw wala moom nam daan demee rek lay demee fi mu nekk bu jant see daayiray Xombal yëpp les daayira Njaayeen guy bi ñoo daa waaye daayiray Xombal yëpp dañoo waxtaan ne njàng mi daayiray Xombal yi guddi gi ñun ñëpp nañ leen ko seq bu daayira bu jàng bàyyi toog jox sa morom bu ñu demee ba ay 3 heures bu ko defee jàngkat yi ñëw sëñ Xaadim Ndaw da ciy barkeelu sëñ Matar Fall mboolem jàng ak jàngkat yi kër gi daa may jàngkat sëñ Ibra Njaay ngi fi day jàng mu sëñ Moor Jeey ñoo ñëpp kenn ku ne am nañ la ci luñ lay may loo xam ne fokk nga yëngatu bañ xam ne ci kër gi nga bokk bu ñu jeexalee nag ba 4 heures jëm 5 heures sëriñ Fallou Ndiaye sa bu ñëw mooy collecté guddi gi tubaarkàlla guddi gi moom boo fi ñëwee da ngay waaru tubaarkàlla incha allah dinañ ci ànd ak yéen waaw incha allah bi da nga ñëw waaw nga def ñaan rek ñu teewe ko ay déwén ak mu jot ci yow lañ koy doore waaw jeexale ko ci jàng yi nga def ay dog rek dinañ dellu siwaat ci bëccëg bi guddi gi yëpp waaw ànd ci ak mbokku internet yi waaw jërëjëf soxna Fatou ñu def ñaan gi yow ñaanaa leen la ci cabine bi nga ubbi suñu borom defal la ci tawfeex ba muy yàgg fi mbooleem fu cabine bi yàgg ndax wax dëgg yàlla bu doon ne lu ñuy séddale la nga xam ne jox nga cër boo xam ne bii wax dëgg yàlla cër bu rëy ci nun la ndax loo xam ne nii da nga jóg sol sa dàll kenn fayu la kenn joxu la dara yaa sacrifice sa wërsëg wax dëgg yàlla loo ca jox nit su nitee dina xam ne kii boole nga ko ci léppam kon ñu ngi ñaan ci borom guddi gi nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam barke xaadimu rasul mu ni suñu buntu ci moom barke Sëriñ Mbàkke Madina barke borom ñaamar mi ful waxukaay bi yegg rek yàlla na fa sa waxukaay bi yegg te yaakaar naa ne fii ñu toog di ko fi ñaan ak sëriñ bii nga siyaar wóor na mu wóoru yàlla ne loolu dina am boo yàkkamtiwut kon jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñoo koy jaajëfal bu baax a baax muy Serigne Mor Ndiaye Bounding nee naa leen at mu jot fi lañ koy fekk macha allah boobaak léegi fukki at ak ñeent comme ni mu ko waxee rek ñu ci gis ak yokkute ndax dem nañ ba taxawal suñu yëfi bopp di ñaan comme ni mu ko waxee ci barkeb Serigne Touba barkeb ngën gi mindeef borom gàmmu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na suñu borom barkeel lépp wante may leen ñoom tam ñu gudd fan yàgg fi lool yàgg di ñu tette di ñu tatagal ci darajey Seydina Muhammad ñaan nañ ko dagaan nañ ko borom gàmmu gi ñu leen di jaajëfal yéen mbokku internet yi di leen wax ci kanam tuuti dinañ jokkoo ak ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Mbacke ngir xool moom itam kilifa gi ak kilifa yi koy fekk si nan la liggéey bi ak dalal gan ñi di demee soxna Fatou Dieng Fall moo àndoon ak yéen ci wàllu laaj yu cant ak ngërëm ñeen leen ba ci kanam incha allah